asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak benn ci weeru safar muy weeru diggi gàmmu ci atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fukki fan ak juróom-ñett ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci dibéer ji rafetul dibéer ju nekk nag des cee tirati rek wàccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanuk bis bi yow yàlla ni nga rafetalee sama bind yàlla na nga ko rafetale sama jikko allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu ëbbalee na jël loxoom teg ko ci gémmiñam ndax saytaane mën na cee tàbbi maanaam bu ko deful saytaane mën na koo dugg xadis bi muslim moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida tasaaba ahadukum fal yumsik bi yadihi ala fiihi fa inna sheytaana yadxulu rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett, timis juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili, gée juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dina fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn, di so juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.